hôpital yalla nek dogal mu nek fi tay muy setam di trondom serigne mahsin diop ñu len di ndokki la ci wéru koor gi ñaan yalla ñu mu ko defé muy rahma ak maghfira ak ifq min an nar ci ñetti patch yi ko def yan ci yalla bolé ci ñett yépp occasion la nak ci wéru koor ñu xamé ni ci la alcorane wacc ñu waxtanal len ci ndar ak alcorane ci ndaru demb ak tay ci taxawayu demb ak tay waye dafa melni aduna bi ben rek la ndax alquran bi mu don wacc ci choona ak ci tumuranke ci la wacc yarante bi limu jekki dekku ci alquran moy sam ni wax suratul alaq بسم الله الرحمن الرحيم اقرا بسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم صدق الله العظيم لم تدج اي غط اي نجم ملاك جبريل عليه الصلاه والسلام لا يرلش حديث وانا ينتبه صلى الله عليه وسلم نمو ديكو القران ba yalla may ka ñaar fukki at ak ñet ci la alquranul karim wacc di téméri sar ak fukk ak ñet mu ndew nak nek téré bo xamé ni du ben xéet wala ben réew ñu ko mëna jagg jaglo jagge ak ak bopam way dama nek téré bo xamé ni mbolem aduna bi yépp fu julit nak moy suñu téré do moy yalla dafa yoni sayyidina muhammad ci mbolem min def alquran nak yenen tibi sallallahu alaihi wasallam mo wax ci alquran yalla netal lu ko mo wo yalla ni ka ya rabbi inna qawmi yattakhadhu hadha alquran mahjura yow yalla samay xet gaday nañu alquran gaday nañu ko bi maana danaka duñu ko laisser tomber duñu ko bayyi bayyi ka ci jang ko bayyi ka ci wattu ko mokal ko bayyi ka ci jëfé ko waye bayyi ka ci ñak ko gëm muy xétu hujran yu bare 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 nga xamé duñu gaday alquran da qawmi yattakhadhu hadha alquran mahjura lolu jamana joji man ne te junne at ak ñenti temeri at junne at ak ñenti temeri at bi yeenenti bi don wax lolu subhanahu wa ta'ala kon nak imaginal tay gaday gogu amon ci nu gaday alquran naka la wara mel tay ji way alhamdulillah mam yu bax sunu seen su bax mu sunu dañ di taxaw taxaway bo xamé ni yem na kuy julit yem na kuy nit sen dund sen wer sen am sen ñak lepp lu sacrifier ko daf ko ci alquran mom bok na ci li ñuy bakke ndam moy lo jang jang benen jang faaw mo nga jang alquran yalla nak baxé na ndar serigne mahsin nga xamé ni mom yalla ka baxé yalla ka ka deglel ku nekk ak lam lay deglel mom bo déggé turum li ngay jëk xalaat moy alquran alquran yalla itam defal ka ci ma sha allah lu fess moy lam min wu set ak kilifa yi mu jangal ñom ñep tass ay daara ci bir ndar ak dul ndar legi daar am danaka serigne mahsin mi ngi ci alam bi yep mi ngi ci aduna bi ci ay talibem ci ay setam ci ay domam
ci ay setam ñem ci ay talib talibem man nga wax ay mat nañu ay million lek ci ay jigen ci ay goor ci xalé yu ndaw yo xamé ni amu sa 10 ans maîtriser alquran ay nak doyul da alquran waccu rek pour nu kay teeri nonu kessé waccu rek pour safa waccu rek pour takketeeri waccu rek pour ay ñaan da alquran dafa nek suñu dustur fiñu wara jëlé ci suñu dundu war ci jàng defal suñu jukko war ci defal suñu lepp alquran bayiwul dara domaine bo dem da ca gis suñu borom wax ak jami ndax moy téré bi nga xamé ni gannaawum amul benen téré motax yalla moñalé ko bo génération bu mëna ñëw man and ci téré bobu la téré yi ki jitu won yépp ma sha Allah man suxal nan ko moy folli nan ko alquran nak moy folli ci fi jëgé nak alquran dafa am lu ko yalla jéglé té jéglou ko yéne téré yi téré yépp yalla garanti wu ko pour ni kenn du ko sopp mi tawrat mi linjil mi zabur waye alquran nak mom yalla daf ko garantil yalla daf ko garantil ni kenn du ko sopp kenn du ko falsifier kenn du ko wajj inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun yombal ke itam wala qad yassara alquran li dhikri fa hal min mutakkir waxat ci lu mu waxul ci ben tere ni inna hadha alquran yahdi lil lati hiya aqwa ko ko fay yeno ander alquran mo nekkon sen teranga te ba legi mo nek sen teranga fu nek doomu adama yi ñom fay joge di gadda yi bayi sen dekk bayi sen rew waxuma senegal kesse waye fu nek ñum fa joge di ñew indi sen ay doom ba ci dekk europeen yi sa ñew indi sen ay doom lolu nak bala ñoñu di jël di jégal ci di yobbu ñun ñoo ci gëna yeyo tax ñu lañ doon wursi bu ñu deful nank nak ñoñu ñew di jégal ci di wursi non la doomu ndar di jége fi dem di wuti wat fone te lolu gatcha la te lolu rusluna da nga ko tollu na yalla jox la alquran ñepp di ko jegan si ma dar ñu dem ba nga xamanteni doomu nar yi legi la ñu ci am lu neew la bo setlo kan ak ko faal ye genn ci dara yi wax deug yalla par rapport ni dekk ci dekk bi lu neew la presque legi 2% la wala 3% waye ñi mokal ñepp di ci ëpp dekk bu ci dekk mom sax adina mel non waye nak ko mënon sa soko bo amé drapeau bi mu yagg ci sa loxo kon yeen doomu ndar yi yeen julit yi dekk ci ndar ak sax fudul ndar parce que alquran nak ndar momako alquran lil alam lil alam kulliha pour mondial monde bi lepp la man bu ko defé rek da lu gëna ci wër wi nga xamé ni ci la alquran wacc ñu gënaat bayyi xel alquran alquran kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkaru ulul albab alquran téré la bo xamé yalla ka wacc mu nekk téré bu yalla barkel waye nak ngir nu satantal ay ayam ngir itam borom xel yi xalaat ci satantal ci ba jëlé ci ay njëriñ alquran dal moy garab gi nga xamé ni touti uklaha kul hin saison bu nek jamono bu nek day produire day joxe ci kaw nak nga sakku ko ci kaw nak nga jëfé mbokk mi li man nang ka daylo ci première tranche ba yenen jamono lu wax nak ci geejju alquran ci ndëriñu alquran ci jëfé alquran ci bëgg alquran ci mag ñi li ñu liggé ci alquran ak ñu ci jéxé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.